asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pamour Lo ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag mooy vidéo numéro 6 ci li nga xamante ni mooy aperçu ci onglet Analytics. bu ñu duggee suñu application YouTube Studio vidéo bi passé xam nga ñëwoon nañ ci ñi ngi woon Analytics lañ nekk nii Analytics nag waxoon nañ leen pàcc yu bari lay nekk voilà parce que menu bu si nekk dañ koy defal vidéo boppam. vidéo bi passé ñi ngi woon recherche kon ban moo si topp maanaam par défaut nag boo duggee li si ëpp Analytics ci aperçu la lay indi voilà onglet aperçu bi la ñuy def tey bu ko defee après ñu continuer ko ci stop bii di ñëw contenu beneen bi audience et cetera revenu voilà. léegi bu ñëwee si onglet bi nga xam ne mooy aperçu maanaam aperçu bi da lay won rek à peu près sa chaîne quelques informations yow nag boo bëggee dem en profondeur yow yaay cliquer dem boo xoolee ci kaw defal nañu ko li nga xamante ne mooy 4 parties benn partie moo génn mais nu ñuy xamee ni 4 la parce que nombre point yi mu def fii benn point bu ne benn page lay tombel voilà gis nga ñëw nañ ci deuxième bi bu ñëwee si troisième bi mu indi ci beneen point bu ñëwee ci quatrième bi muy revenu bi mu indi ci beneen point voilà moom la ñu defal foofu ci kaw léegi bi si jiitu moom moo nekk nii moom mooy vue lu mu lay defal fii toujours par défaut maanaam ñaar fukki fan ak juróom-ñett yi passé maanaam ñaata nga ci am ci ay vues moom la lay defal fii bu la ko defalee variation bi muy def pour wan la ni maanaam yéeg mi yéeg wàcc mi wàcc selon jours yi nga am vues yu bari yeneen jours yi nga am tuuti vues yeneen yi nga am yemamaay et cetera boo xoolee lim lay defal nii loolu lay jëriñ voilà. lii boo xoolee rëdd bi nga xam say vues maanaam yéeg gi muy yéeg wàcc gi muy wàcc léegi nag defal nañ tam ci suuf ba léegi fii mu def 3 octobre ba 30 octobre comprendre nga tey jii le 31 octobre waaye lu tax ñu defal ñu 30 octobre parce que journée tey bi nii du ko boolegum ci analytics bi comprendre nga voilà moo tax mu defal ñu 31 octobre ba le 3 octobre boo calculer day nekk 28 jours 28 jours nag YouTube par défaut ci 28 jours la ñuy calculer waaw 28 jours la ñuy calculer maanaam li nga xam ne moom la ñuy def à jour moom la ñuy def moom lañ lay won revenu et cetera loolu nag des fois dina am ñu bëri ñoo xamante ne dina leen indil ay jafe-jafe ci seen revenu yi naan revenu yi day yéeg day wàcc mais bu ñu eggee ci onglet bi nga xamante ni mooy revenu bii ci kaw bu ñu ci eggee loolu yëpp dinañ ko leeral incha allah rabbi ba nga gën ko comprendre léegi nag fii tam defal nañu mu defal la gis nga mu defal 580 1100 1000 et cetera loolu pour variation yi pour mu nga mën a am aperçu ci flèche yi bu yéegee nga xam à peu près ñaata la jox ñaata vues nga amoon si bu yéegoon par exemple ba ci barre bi ci kaw dañuy xam ni kon eggoon nañ côté 1700 vues wala 1800 wala 1600 su fekkee dafa ñëw si barre bi ci suuf rek bu yem ci barre bi toujours comme bii ñu jàpp ni am nañ foofu 1000 vues à peu près voilà comprendre nga voilà léegi boo ñëwaatee fii bi nga xam ne romb jour bi romb nga wàccaan nga et cetera soo ñëwee ci suuf nag fii mu defal la mu ngi ko démarré 500 et quelque kon lu muy tekki boo xoolee presque jour bu nekk dinañ am minimum lu ëpp 500 vues dañ koy am par jour maximum ci journée bi dina dem ba ay 1700 des fois mën na ko romb comprendre nga 28 jours nag mu defal ñu li nga mooy 25900 comprendre nga waaw noonu la ni ngay xamee boo duggee sa chaîne nga xool li nga xamante ni moo jëm ci vues soo ko cliquer mun ko cliquer mu indil la mu gën a détaillé rek voilà nii la koy indil mu gën a détaillé léegi gën na la ko leeral nii 3 la defoon ak 30 léegi diggante bi yi nga yokk fi 12 yokk fi 21 comprendre nga voilà pour wan la variation yi léegi boo xoolee ci kaw nag moo ci ëpp solo muy par défaut ji nga 28 derniers jours lay sélectionné mais nag du obligation yow nga xam rek 28 derniers jours yi maanaam am naa ci 25900 vues non su la neex mën nga xam 7 jours yu mujj yi fii ngay cliquer soo cliquer fii mu génneel la 7 jours yu mujj yi ñaata nga ci am gis nga nii la koy defal voilà 7 jours yu mujj yi 6683 vues maanaam yow sa chaîne li fa affiché la fii chaîne Galsen Tube bi la lay wan voilà sa chaîne li fa affiché li nga am ci ay vues la lay affiché fii soo defee 90 jours yi muy 3 mois yu mujj yi mu affiché la gis nga 3 mois yu mujj yi ñaata nga ci am ci ay vues bu ko globalisé voilà mu def di nga 80 299 ci ñetti weer yu mujj yi fii defal nañu 35% de plus que les 90 derniers jours maanaam ñetti weer yu mujj yi liñ ci am bu ñu jëlee yeneen ñetti weer ya ca topp maanaam ñetti weer yi ëppale na ñetti weer yooyu 35% voilà loolu toujours la bu la defee toujours flèche yu verte wala bindu yu verte lu muy tekk maanaam affaire bi yéeg na par rapport ak bu ñu ko jëlee période 28 bu doon tey par exemple dafay nekk 7 jours yi kese voilà 7 jours yi bu ñu ko jëlee par rapport ak yeneen 7 jours yi di nga dafa yemamaay moo tax yokk ko wàññiwu ko bu ñu defee 28 derniers jours yi par défaut
boo xoolee dafa yemamaayu tamit voilà puis li mu yokk wala li mu yëg amul solo bu ñu ñëwee 90 derniers jours yi gis nga moom am na solo moo tax mu defal ñu ko bu ñu ñëwee 365 jours yi muy at mi boo xoolee à peu près dafa yemamaay moo tax bindu fi lu am solo mais defal nañu 308 218 vues lañ am ci 3 muy à partir tey ba 365 jours ci ginnaaw voilà. léegi nag may na la fii tam nga sélectionné ay weer octobre comme octobre lañ nekk boo bëggee xam octobre parce que 28 derniers jours ak octobre bokkuñu voilà loolu bu ñu déggee ci revenu itam dina gën a leer 28 derniers jours ak weer bi nga nekk lu tax ma ne ak octobre nag parce que octobre lañ nekk suñ nekkoon décembre man la ak décembre kon boobu mun nañ ni 28 derniers jours aléatoire yi mu lay defal ak weer bi nga nekk bokkul waaw weer bi ñu nekk nag tey mooy octobre ñu cliquer ko gis nga dañuy indil octobre variation yi voilà indil ñu ko tamit comme octobre lañ choisir moo ngi nii moom la def moom moo gën a clair comprendre nga boo xam ci octobre li ñu ci amagum 27 361 te xool bu ñu demee 28 derniers jours lu mu ñu defal ji nga 25000 bu ñu ñëwee octobre mu def 27000 kon xam nga ni am na lu collé foofu voilà léegi bu ñu ñëwaatee fii gis nga léegi dal mu indil la ko weer par weer nga boo defee septembre mu indil la ko ci kaw nga dem def août mu indil la ko ci kaw comprendre nga mais bii ni comme weer bi lañ nekk moom la lay defal fii ci suuf mu defal lu à peu près équivalent à la période du 31 août au 30 septembre man li mu ñu bëgg wax maanaam weeru septembre bi presque boo seetee liñ ci am ak li ñu am ci octobre bi moo neexoon voilà suñ cliqué woon septembre bi gis nga dem indi affiché ñu septembre tamit voilà noonu mooy ni nga xamante ni loolu la lii concerné boo poussé nii mu indi la yeneen weer yi si topp août bi après su août jeexee muy ñetti weer yi parce que la lay affiché lu ñetti weer yi mujj yi quoi parce que yàpp moo la gën a intéressé su loolu jeexee mun la soo bëggee xam nag 2023 bi lañ ci am nga cliqué fii suñ cliqué affiché lu ñu 2023 bi yëpp te ñoo ngi octobre kon 10e mois la 10 mois yi mujj yi lay doon 255 000 et cetera mu ne ñu 45% de moins que la période 3 mars 31 décembre maanaam suñu jëlee 10 mois yu mujj yi ñu comparé ko yeneen 10 mois ya cay topp maanaam li ñu am ci ay vues dafa wàcc 45% gis nga voilà moo tax ñu nga defalu ko mun la muy am flèche bu verte bi bu ñëwee fii 2022 gis nga mu ñu def 2022 léegi 2022 gis nga lu ñu officiel 510 039 vues la ñu am si 2022 mu jafe 74% de plus que la période du 1er janvier au 31 décembre 2021 2022 liñ ci am ci ay vues moo ëppale na 2021 74% voilà depuis toujours nag mooy ba nga créé chaîne ba léegi voilà soo cliqué depuis toujours mu indi la chaîne ba nga ko créé ba léegi li nga am ci ay vues voilà boo xoolee defal nañu vues total yi 1 261 247 vues la ñu am au total bi nga xamante créé nañ chaîne ba léegi mooy depuis toujours voilà léegi ñu génn fii lañ nekkoon quoi waaw mooy vues yi soo jógee ci vues yi mun nga ñëw fii tamit durée de visionnage en heure fii mooy heure yi nga am ni mu la joxe information ci vues yi nan la lay joxe information ci heure yi ñu cliqué ko nii bu ñu cliqué nii lu mu ñu defal gis nga même chose la rek pour ñu bañ a répéter ñi nga defal na la 7 jours 28 jours 90 jours 365 jours octobre septembre mun nga pousse ñu defal la août defal la 2023 bi defal la ñu xool 2023 bi defal la 2023 bi 2023 bi li ñu am say heures 17000 et quelques heures la 2022 ñaata lañ amoon say heures 32000 heures depuis toujours chaîne bi ñaata la am ci ay heures 84000 heures bu ñu ñëwee ci octobre ñaata lañ gagné ci ay heures ci octobre 1871 heures bu ñu ñëwee 90 derniers jours yi 3 mois yi 5407 heures voilà bu ñu ñëwee 7 jours yu mujj yi ñaata lañ gagné ci ay heures 517 heures 28 derniers jours yi ñaata lañ gagné 1778 comprendre nga voilà même chose ni la koy joxe suñu arriéré léegi ñu ñëw si li nga mooy abonné pour mu wax la ñaata abonné nga am ci période yu wuute yi quoi à partir de semaine bi weer bi et cetera voilà bu ñu cliquer abonné yi même chose la gis nga da lay defal ji nga par défaut moom toujours fii lay nekk fii lay indi boppam 28 jours yi et voilà comprendre nga 28 jours yi bu la fi indee nag après yaay xool abonné yi ñu gagné ci 28 jours 336 yi ñu gagné 7 jours yi mi ngi nekk 91 yi ñu gagné ci 90 jours yu mujj ñetti weer yu mujj mooy 1126 abonnés li ñu gagné ci 365 jours yi maa at bi ñaata personnes ñoo abonné ci chaîne bi muy 4371 abonnés octobre ñaata personnes ñoo abonné 357 septembre ñaata personnes ñoo abonné 358 abonnés yu bees quoi voilà bu ñu ñëwee 2023 total bi ñaata ñoo abonné 3720 2022 19251 xam nga am na différence nag 2023 yaa ngi gis 2023 ba léegi donc octobre 10 mois
3720 personnes ñoom la fi maanaam mën a jàng YouTube intéressé pour am ci xaalis voilà ñoom ñoo abonné 2022 mën nañu jënd 19000 personnes 19251 lii nag ñu leeral tuuti nekkul ni 2022 ñu bëri la affaire YouTube intéressé woon ñu abonné 2023 tuuti déedéet 2022 bi parce que Xalaat TV dafa defoon benn vidéo mentionné ci maanaam chaîne bi Galsen Tube bi di wax gars yi ne ko YouTube intéressé nangam am na ko fay jàngale Galsen Tube et cetera ñu bëri ñu seetaan vidéo boobu nag automatiquement ñu seetaan ko ñëw abonné ñëw cliquer chaîne bi abonné semaine boobu presque mën naa ni 19000 vues yi ci durée benn semaine la non 19000 abonnés bokk voilà 19000 abonnés yi ci benn semaine lañ ñëw abonné ci chaîne bi à peu près 19000 abonnés yi ci 2022 bi yëpp boo xoolee mun naa ni ci benn semaine lañ abonné mooy vidéo bi Xalaat TV defoon voilà nekkul ay nit ñuy recherché bëgg YouTube wala di xam lu ñuy gagné xaalis ci YouTube ñëw abonné non par rapport ak 2023 bi ñi si abonné mun naa ni majorité bi mooy ñoo xam ni maanaam affaire internet intéressé na leen affaire gagné xaalis ci YouTube wala précisément YouTube parce que Galsen Tube bi YouTube lay jàngale voilà loolu mu différence bi loolu la quoi bii nii abonné yi Xalaat TV moo leen indi ci chaîne bi abonné yee nag ñoom ñoo fi ñëwal seen bopp voilà moo tax defoon naa vidéo di ni ñëpp Xalaat TV yebal voilà bii bu ñu defee depuis toujours boo xoolee mooy 34541 depuis toujours maanaam bi nga xam ne chaîne bi créé nañ ko ba léegi nombre abonnés yi ma am 34541 abonnés voilà 19000 abonnés yooyu nag moom Xalaat TV moo leen fi indi moo tax doo ay abonnés yoo xam ne ñoom ñoo recherché seen bopp ba ñëw quoi voilà mais Xalaat TV moo partagé woon chaîne bi ñoom ñu bëri ñu gis ko foofu ci vidéo bi ñëw abonné si léegi nag bu ñu jógee foofu mu indi ñu beneen onglet muy revenu estimé 28 derniers jours yi ñu cliqué ko suñ ko cliqué gis nga defal nañu 28 derniers jours par défaut 39,48 euros la chaîne bi généré bu ñu xoolee 7 jours yu mujj yi ñaata la généré 9 euros 20 centimes voilà 90 jours yu mujj yi la lay affiché ñetti weer yu mujj yi ñaata nga si gagné mu defal ñu 117,68 euros bu ñu defee 365 jours yu mujj yi ñaata la ci chaîne bi gagné 301 euros la gagné ci 1 an bu mujj bi voilà bu ñu defee octobre 40 euros la gagné ci octobre buy septembre et cetera suñ demee nag xool maanaam 2023 bi chaîne bi lam la si gagné gum 264 euros waaw moom mi ngi góorgóorlu di fay connexion bi quoi voilà chaîne bi au moins mi ngi góorgóorlu di fay connexion internet bi voilà léegi bu ñëwee 2022 323,42 euros voilà bu ñu ñëwee depuis toujours voilà chaîne bi lu mu gagné depuis toujours mooy 864,54 euros mooy li xam ne chaîne bi moom la généré depuis bi ñu ko monétiser 2020 yaakaar naa lañ ko monétiser fin 2020 bi lañ ko monétiser lañ si 2020 2021 22 23 c'est la généré lii voilà baaxul nag en terme de revenu parce que tamit moo tax toujours may conseil ñi nga xam dañoo bëgg a gagné xaalis bu baax a baax maam di gagné lii par weer kuy bëgg a gagné lii chaque weer maanaam bul nekk fii di def ay tutoriel fii Sénégal di ko def en wolof waaw toujours loolu laay conseillé nit ñi parce que am na au début ñoo xam ne peut-être dañ doon gis may def ay tuto ñu commencé créer ay chaîne di def ay tuto defe ne peut-être comme dañuy jàngal YouTube ñu defe ne peut-être tuto yi ñuy def da nga ciy gagné xaalis waaw dinañ ci gagné xaalis parce que 800 voilà xaaral ñu leeral fa tuuti quoi maanaam 863,54 euros xaaral ñu calculer ñaata la CFA nga gagné ko ci diggante 2020 21 22 23 diggante 4 ans yi manqué na baax na moo gënoon mu bañ a dugg voilà 863,54 multiplié par 656 moom la ko UBA di jël moo tax moom la ñuy calculer moo ngi nekk voilà 566 482 nag wala nga ko encaissé tas ko beer bu nekk fayn day fay connexion kon baax na voilà mun nañ comme suñu connexion ñu ngi koy fay ci chaîne YouTube bi kon apporter nañu dara waaye nag ñun li ñuy jàngale ci chaîne bi pour nit ñi am ay chaîne YouTube pour di si gagner lu toll nii par weer wala lu ko ëpp wala lu ko mat ñaar ñett ñeent juróomi yoon loolu ngay def ay tuto boo di ko def en wolof bokk ci booy def ay tuto di ko def en wolof fii pour nga am ay revenus yu am solo dafay jafe exemple baa ngi nii ay tuto la ñuy def di ko def ay wolof di ko def en wolof tuto yi jàpp nañ am na solo parce que ñu bëri amal na leen njëriñ la ñu wax te mi ngi nii 863 euros ñu ngi ko gagné si ñett jàpp ñeenti at comprendre nga kon lu muy tekki chaîne bi moom ko ci yaakaar am salaire kon doo ci am salaire voilà loolu kon ñu xam ko bu baax moo tax toujours man su ma nit doon su nit di def tuto ma ko ci wax boo def tuto tam parce que passion la utal beneen chaîne boo xam ne pour gagner xaalis la
parce que lii ci weer nga ko war a gagné te ñu ngi ko gagné si ñetti at xam nga loolu kon chaîne bi kon du générer revenu waaw te loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax loolu mooy li nga xam ne moom moo nekk si onglet yi. léegi bu ñu ñëwaatee fii ci kanam defal nañu fii nag votre récapitulatif hebdomadaire est disponible fii nag YouTube am na toujours lu mu fi indi muy récapitulatif am na des fois sax ñaar la koy def benn bi soo cliquer mu yóbbu la maanaam ci ay conseils yoo xam daal chaque semaine dañ la koy jox. am na beneen boo xamante ni maanaam ci sa chaîne ci boppam la ñuy analyser jox la ay conseils tey bi semaine bii ñu jox la ay conseils ci miniature beneen semaine bu ñu lañ la jox ay conseils ci titre. beneen semaine ñu jox la ay conseils si maanaam ni nga war a filmer ay conseils daal lañ lay jox ba pare comparer ko ak yeneen chaînes yoo xam mi ngi dox ak si sa biir chaîne tam ay vidéo yoo xam ne mi ngi dox ñu wax la yii ñi ngi dox li nga utiliser foofu nga koy gën a utiliser comprendre nga loolu mais comme actuellement nag feeñul ci chaîne bi mais dafa feeñoon parce que ñu def évaluation ba mu jàll moo tax mu dem quoi mais dinañ ci def vidéo boppam loolu pour nit ñi xam ko bu ñëwatee ku ko gis ngay mën a def taxaw seetlu ci loolu jàngat ko parce que YouTube da lay jox ay piste pour nga mën a développer sa chaîne récapitulatif nag toujours buñ ko cliquer gis nga YouTube da lay indil fii li nga xamante ni maanaam sa chaîne maanaam def na ko ci semaine bi à peu près voilà defal nañu voici ce que vous avez fait la semaine dernière maanaam lan lañ def nee nañu def nañ 4 vidéos post def nañ 4 posts comme vidéo ma def dama koy defal post ma def 4 vidéos 4 posts ci semaine xam nga daf ñu bëgg wax vidéo yi tuuti na quoi voilà léegi buñ puusaatee mën nañu la moo si topp mën nañu maanaam internautes ont regardé votre chaîne maanaam 2400 internautes maanaam 2400 vues la ñu am loolu la ñu bëgg wax 2400 personnes seetaan nañ suñu chaîne comprendre nga indil ñu ay quelques voilà chaîne voilà bu ñu poussé fii mu ñëw ñu comment les internautes vous trouvent maanaam ñi nga xam ne ñu ngi gis sama chaîne mu YouTube bi mu wax fii nan la ñuy def ba ma gis ma mu ne ma bu njëkk bi recherche YouTube la ñuy gisee sama chaîne mooy comme li ma leen wax sànq ci 2022 bi ñu am 3000 et quelques par rapport ak 2021 bi ñu amoon 19000 différence mooy loolu mooy ñi lay trouver par recherche lañ lay trouver abonné yooyu ñooy abonné yi ëpp important parce que ñoom dañoo doon wër loolu solution trouver sa chaîne ñooñu ñaare ñooy suivre dëgg li ngay jàngale mais ñi nga xam ne dañ leen recommander chaîne bi rek kenn demal abonné fee wala nangam ñëw abonné lii si ëpp après booy dugal ay vidéo duñ ko seetaan voilà parce que 19000 personnes yooyu ñëw si te Xalaat TV seetaan vidéo Xalaat TV ñëw abonné ci chaîne bi comprendre nga moitié bi rek suñ doon def vidéo bu dugg ñu seetaan ko vidéo bu dugg balaa 24 heures mu am lu mat par exemple 8000 7000 wala 8000 wala 10000 vues comprendre nga mais c'est pas le cas lu muy tekki ñu si bëri seetaan nañ vidéo Xalaat TV ñëw nañ abonné pour rek soutenir la mais affaire YouTube intéressé wu leen moo tax da ngay gis chaîne des fois mu am abonné yu bari mais bu dugalee vidéo bi nga gis vie ak abonné yi du logique loolu li koy waral mooy ñu baree dañuy abonné sa chaîne parce que li ngay def da leen a neex loolu la maanaam lii ngay def neex na leen ñu jàpp ni am na solo ñu bëgg lu soutenir ñu cliquer abonné mais bu ñu abonné pare nañ ci nag duñ def vidéo boo dugal ñëw seetaan parce que loolu ñoom du seen passion nekkul seen liggéey mais daal xool nañ li ngay def jàpp nañ ni lii baax na ci dëkk bi wala neex na leen wala dara ñu abonné rek pare ci comprendre nga voilà ñu bëri nag des fois loolu da leen di poser problème quoi mais nag comme abonné notoriété lay wane day wane rek ne non tant de personnes par exemple suñu chaîne bi 30 et quelques mille personnes ñoo ci abonné loolu lay wane ni 30 et quelques mille personnes maanaam jàpp nañ ne li ñuy def lu baax la loolu kese la voilà seetaan bi nag beneen affaire la seetaan bi ñi nga xam dañoo ñëw pour jàng ñoom kese ñoo lay suivre bu dee seen information ñi nga xam ne yow dong lañu wóolu ci information ñoom ñoo lay suivre loo dugal ñu cliquer ko comprendre nga voilà bu dee journaliste boo xam ne par exemple tey nit ñi dañu ko am ci ko dañoo jàpp ne maanaam lu xew dañuy xaar mu wax ci parce que moom la ñu wóolu kooku bu dugalee vidéo ji nga abonné ñi ëpp ci ay abonné dañuy seetaan parce que maanaam dañuy xaar moom mu wax ci loolu tam nit ñi di ko xam dafa baax bu dee da ngay jàngale ñi abonné ñëpp am na ñoom dañu lay soutenir rek ci li ngay def mais cliquer wuñ abonné pour après di la topp di seetaan chaque vidéo parce que leneen la ñuy liggéey loo xam ne bokkul ak li ngay jàngale koo xam ne mi ngi xëy ci bureau suba ngoon di liggéey amul temps def YouTube mais yem na ci sa benn vidéo jàpp kii de li muy def am na solo xaar ma abonné pour soutenir la wala Xalaat TV la seetaan moom day seetaan information Xalaat TV jàngat bu mu def mu seetaan ko Xalaat TV ne seen sàngam am na solo mu ñëw cliquer ko abonné ndax li ko Xalaat TV wax jeex na pare na ci voilà loolu tam léegi-léegi day tromper nit ñi ñu xamee ko noonu bii nag moo ci ëpp solo recherche YouTube moo ci ëpp importance parce que ki recherche ba yem ci sa chaîne abonné kooku moom dina la suivre voilà bi nga xam beneen bi si topp mooy maanaam ak ay YouTube koo xam ne da doon seetaan dara ci YouTube sa vidéo ñëw à côté mu gis ko waaw kooku tam ba léegi bu vidéo bi convaincre na ko wala miniature ba wala titre ba parce que cliqué na après kon loolu intéressant ko tam mais mooy deuxième position
troisième position nag mooy autre fonctionnalité YouTube mooy yeneen yi nga xam ne yëpp nit mën na fa jaare ci ay playlist la jaare wala ci leneen la jaare wala da doon seetaan vidéo keneen YouTube affiché vidéo ñu affiché vidéo foofu wala dañ ko partagé ci beneen vidéo ci beneen description fépp fu mu ko mën a seetaane furul recherche du ak YouTube autre fonctionnalité lay dugg voilà. léegi beneen bi su topp la ñu YouTube wax mun nañu contenu visionné maanaam sa vidéo yi nga xamante ni par exemple tey ci semaine bii ñoom lañ gën a seetaan mun nañu mooy comment enlever une mise en garde pour non respect des règles de la communauté wala comment acheter sur Alibaba et AliExpress au Sénégal wala différence entre revenus sur YouTube et sur AdSense maanaam ñetti vidéo ñëpp vie ci semaine bi la mu wax voilà. léegi ci semaine bi mu waxaat ma tamit l'audience a aussi interagi maanaam sa audience li nga xam ne def nañ ko ci sa chaîne mooy lan def nañ aimé nañ 449 fois vidéo yi ñu aimé wala bokk lu ñu def ci chaîne bi ñu aimé ko daal 400 moo xam post la moo xam vidéo la 110 partagé nañ vidéo yi 110 fois loolu tam c'est bien te lii bii moom ëppal solo xam voilà ñiy partagé parce que boo seetaanee dara jàpp ne am na solo nga am koo xam ne yaakaar nga intéressé nga partagé ko voilà. commentaire am nañ 55 commentaires voilà ci semaine bi léegi bu ñu puusaatee mën nañu la semaine dernière vous avez gagné 9,95 semaine bi passe tamit defal nañu maanaam 9,95 € après 10 € moom lañ gagné ci semaine bi voilà cela fait déjà 40,90 € ce mois-ci ma moo nañu kon bu yokkoo ci li nga amoon ci weer bi day dem 40 € voilà fii revenu yi la concerne waaw cette image bi rafet na nag trop image bi daa softu waaw rafet voilà bu ñu ñëwee fi mu ne ñu jouons à un jeu maanaam léegi nag ñu def ay test quoi voilà mu ne ñu quel est le deuxième pays dans lequel vous totalisez le plus de spectateurs maanaam ban mooy ñaareelu dëkk bi nga xamante ni moom nga ëpp ñu lay seetaan ñaareelu dëkk bi ëpp ñu lay seetaan France la war a doon parce que Sénégal mooy première dëkk bi le deuxième la wax le deuxième bu doon fekkoon dafa xam premier pays bu ëpp ñu may seetaan Sénégal laay def mais deuxième pays la ma wax kon yaakaar naa peut-être France la war a doon voilà ma def France waaw nee na c'est bon def na ni verte na quoi 3% de vues ont été enregistrées dans ce pays au cours des 90 derniers jours pays où vous avez totalisé le plus de spectateurs Sénégal waaw Sénégal laa ëpp ñu may vues maanaam 3% ci vues ma am France la voilà. waaw léegi mu defal ñu fi revenez la semaine prochaine quoi que vous fassiez planifiez créez vous reposez passez une bonne semaine maanaam mun nañu nag léegi boo bëggee ñu indi la yeneen information yu bees ci sa chaîne léegi semaine prochaine nga duggaat ñu waxaat la lu bees ci sa chaîne diggante bi nag mu ne na nga fiy planifier na nga fiy maanaam ut ay technique ak ay stratégie yu bees quoi voilà. lu mu ciy jublu loolu mooy selon information yi ma jox ma xool nan laa ko mën a utiliser pour gën a améliorer sama chaîne naa itam am créativité mooy ñuy créer itam di créer di continuer di dugal contenu voilà. dañuy fexe tam di noppali ko bañ topp YouTube bi rek topp YouTube bi ba jékki-jékki nga miir fii daanu ñu ne yóbbu nañ la hôpital ñu ne parce que da ngaa am problème li ngay toog moo ëpp wala da ngaa concentré wu la ëpp wala nangam voilà loolu nag di reposer da cay baax boo sëggee ci affaire yi ba nga sonn ngay noppali ko YouTube mu recommandé loolu voilà léegi nag mu ñu souhaité une passez une bonne semaine ok kon léegi ñu def ok loolu jeexal nañ ko moom mooy bu la defalee récapitulatif hebdomadaire maanaam est disponible fii bu ko defee rek cliquer ko comprendre nga cliquer nañ ko nag loolu la ñu wax yéen a ko gisoon ku nekk nag boo duggee sa compte ak lim lay wax mën nga dugg sa compte mu indi la information selon sa chaîne waaw loolu ñu xam ko léegi nag ban ma si topp si suuf mu defal ñu podcast moom da lay defal ma podcast yi bi nga mujjee dugal lay affiché soo ko cliquer mu indil la information ci podcast yi voilà boo xoolee lu mu ñu defal fii defal nañu maanaam vues yi ñu ci am di nga bëriwul 62 vues parce que podcast fii développé ko fi moo tax quoi defoon nañ ci vidéo su fekkee da nga ko bëgg a seetaan description suuf vidéo bi nga cliqué ko lien podcast bi ñu defoon vidéo ci podcast lan la ak YouTube fonctionnalité bees bi de façon vidéo yooyu def la mais comme audio lay nekk ngay expliquer et cetera voilà bu ko defee dugal ko voilà yooyu waxoon nañ waaye ñaar yi lañ ci jotoon def quoi voilà moo nekk ni moom la ñu indi fii information et cetera loolu moom taxul mu jarul ñu fiy tardé lu bari quoi voilà. bu ñuy yéegaatee mu defal ñu maanaam contenu populaire mais yooyu nga xamante ni maanaam ñoom ñoo ëpp ay vues ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett yu mujj yi 28 derniers jours yi vidéo yi fii ëpp vues comprendre nga bi si jiitu mooy bi ñu doon wanee si ni nan ngay jëndee boo demee di jënd si AliExpress bëgg ñu livrer ko article boo gis nan nga koy jëndee beneen bi si topp mooy vidéo bi ñu doon jàngale différence bi am ci code postal ak boîte postale
ak wax benn bu si nekk lan mooy fonction voilà vidéo boobu ginnaaw bii moo ci ëpp vie ci 28 derniers jours yi vidéo bi si topp mooy bi ñu doon expliquer YouTube Solution Pro bi beneen bi si topp mooy top secret Mr Luxury voilà beneen bi si topp mooy bi ñu doon def mu motiver tuuti gars yi suñu concentré wu seen objectif quoi voilà soo ko cliquer mu gën laa jox yu gën a bari voilà gis nga fii la yemoon fi bii léegi jox nañu yeneen gis nga indi na fiscalité Irlande boobu tam moo si topp beneen bi tableau de bord ci comme vidéo bi may def mooy bi ñu si njëkk a def comment enlever une mise en garde topp ci envoyer réclamation topp ci ak différence maanaam des revenus sur YouTube topp si voilà nii lañ toppantee voilà li mooy li nga xamante moo jëm ci vidéo yi ëpp vie ci 28 derniers jours yi waaw léegi bu ñu arriéré ñu wàcc si suuf lu mu ñu defal temps réel mooy lan maanaam daf ñu defal 1302 vues 48 heures maanaam fii vues yi nga xamante ni maanaam moom la ñuy am la ñu YouTube di wan temps réel maanaam ku seetaan léegi YouTube defal la ko léegi waaw loolu la comme ça boo duggee fii nga bàyyi nii su amee koo xam ne dafa seetaan YouTube dala ko fiy yokkal comprendre nga gis ni am nga vue bu bees am nga vue bu et cetera ci ordinateur bi nag foofu lay gën a efficace parce que foofu da nga koy gis nii muy dem chaque 10 secondes mu changer chaque 10 secondes mu évoluer voilà mooy temps réel mais fii YouTube defal na ko fi mais dafa ko mel comme ordinateur maanaam muy sa vidéo yi nekk ci chaîne bi ku ci xam vidéo yi nag ñoo comme yi nga xamante ne ñooy mujjee am ay vues lay affiché fii comprendre nga soo ko cliquer dem dina la defal par toppante ko par ordre mi ngi nii temps réel ubbeeku na gis nga sànq ñi ngi woon fee 2 ci nga def na ko 4 comprendre nga waaw 1302 la woon ñu dugg fii ñi nga def 1304 léegi vidéo bi nga xam ne yi nga xam ne moom lañ mujjee vie bii la moo tax mu defal ko ci kaw buñ mujjee vie rek noonu la koy toppantee vidéo yi nga xam ne loolu lañ koy vie bu si nekk tam vie mu am ci 48 heures yi comprendre nga voilà léegi nag lii temps réel la waaw toujours YouTube da koy def mise à jour 10 secondes yooyu rek da koy def mise à jour voilà ñu génn voilà gis nga fii mi ngi 2 bu ñu demee fee mu ngi ko def 4 parce que fii defagu ko li nga xam ne mooy waaral ñu def ko mise à jour waaw page bi def nañ ko mise à jour di nga ñëw na 4 voilà léegi chaque 10 secondes rek day changer lii mooy li nga xamante ni moom mooy aju ci onglet aperçu mooy maanaam daal mooy dañ lay wan maanaam li xew ci sa chaîne loolu mooy aperçu voilà pour dugg rek pour am xibaar la voilà loolu mooy aperçu jeex na yaakaar naa defal nañ leen revue complet bi vidéo bii di ñëw ne incha allah dañuy ñëw ci fi nga xamante ni moom mooy contenu nag moo concerné vidéo yi waaw contenu lañ ñëw incha allah rabbi kon vidéo fii lañ koy yemale ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo yi di ñëw jërëjëf